Ça, c'est Youssou Ndour. di rafetlu woon bi ak télévision Futurs Médias juróom-ñaari waxtu dem na ba teg fanweeri simili ak seeg yéen kon ci xibaaru ngoon gi li ci gën a fës nguur gi bëgg a teg administration provisoire ca Yavuz Selim ba jàpp ni coow laa ngay réglé wu Yavuz Selim Sané xel xalaatu ko ci communiqué naqarlu nañu li waral ñu bëgg confisquer seen alal di leen jéggi ci waxtaan wi ñu leeral ni ba waxtu wi amul benn sortie de crise bu fi nekk kuréelu ko parents d'élèves yi ñoom takk der ya ñu samp ca buntu l'école ba la ñu bëgg ñu jóge fa ñu ni ña ngay traumatisé seeni doom ordre yi ñu doon joxe ci bàyyi négandiku yi liberté provisoire yëf yi mel ni dara da caa rax ministre de la justice ne ku ca sa loxo taq di nga am le ak yoon professeur Ismaïla Madior Fall ni ñu ngi ci l'enquête ngir xam la ca nekk dëgg addu it ci mbir yi Khalifa Sall jàpp ni yàq ak yelleefam kenn du ko salfaañe ki nga xamante ni moo di Bassirou Sarr président ànd jëriñ Sénégal jàpp ne bàyyi négandiku boobee war nañu ko mën a may meeru Ndakaaru waxtaan wi diggante nguur geek opposition bi lancé nañu ko appel boobee kon def nañu ko jëwriñ ji ñu dénk biir réew mi am yaakaar mu sotti Aly Ngouille Ndiaye doon dalal direction yi nga xamante ni moom la yilif ponk yaa nga kon mbokk yi ni studio ñu yaatal ko. dellu nuyu leen rafetlu attendre bi ak télévision Futurs Médias tàmbale ko ak mbiri Yavuz Selim jàpp nañ ni kon l'école bi dootu ñu ko tëj administration provisoire bu ñu fay sampandi la ñuy tekk ministre de l'éducation Serigne Mbaye Thiam xamle ko talaata ji mu doon dalal ñi nga xamante ni ñoom ñoo di jàngalekat yi waaye it administration ba moom Serigne Mbaye Thiam xamle ni ci lu yàggatul danañu fa tàmbaliwaat cours yi Fatou Bintou Konté Mohamed Dieng. coow li nga xam ne moom moo amoon ci wàllum tëju école yi nga xam ne moom moo di Yavuz Selim jamono ji jàpp nañu ne mi ngi xaw a dal ndax tey ci mardi bile enseignant yi ki nga xam ne moom moo di ministre éducation nationale jotoon na leen recevoir bañ ca génnee ci boobee ndaje nag ñi ngi jàpp ne seen xel dal na. ñu waamee ndaje ak ministre bi waxtaan nañu recevoir nañu dalal na suñu xel donc weccoo nañu ay xalaat. parents yi li ñu leen di rassurer mooy ñun jàngale mooy suñu objectif mooy suñu bëgg-bëgg. danañ jàngale incha allah luñ doon def danañ def lu ko raw ba nga xamante ni si li ñu xam ci Yavuz Selim mu gën a jëm kanam. administration école yi tamit ñëwoon nañu daje ki nga xam ne moom moo di ministre éducation nationale tey ñaan ci ni mu gën a gaawee ñu ubbiwaat école yi nga xam ne moom mooy Yavuz Selim. ay directeur d'école lañu ay directeur des études ay censeurs donc ñun nous sommes des pédagogues notre préoccupation c'est le déroulement des cours. qui sont interrompus nous lui avons demandé laaj nañ ko pour que fii ak fan yu néew ñu mën a delluwaat ci sunuy classe sunuy élèves mën a ñëw. nangul na leen loolu. nangul na ko ci nee na dafay daje ak conseil d'administration bi am na ay préalable yooyu nag ñun ñoo koy décider am na dañoo am conseil d'administration bu nekk suñ kaw ñooyu ministre bi dina leen recevoir fan yii bu dul suba di gannaaw suba. donc dina wax ak ñoom bu ñu yaakaar naa ne bu ñu dajee te ñëpp bokk bëgg-bëgg maanaam ubbite école bi lu mu gën a gaaw yaakaar naa ni amatul problème. moom Serigne Mbaye Thiam di ministre éducation. wajuru ndongo yi nekkee ci daara jooje di Yavuz Selim ñoom it àdduna ñu takk der ya ñu teg ca buntu l'école ba la ñu bëgg ñu jëlee ko fa ca na mu gën a gaawee ñu ne lii dafay traumatiser tout temps ki Mamadou Kébé mooy président association des parents d'élèves ci micro suñu reporter lañ koy dégloo.
mais dañu am ñun quelques inquiétudes ñun parents d'élèves yi parce que tey xale yi bëgg nañ ko redémarrer ni mu gën a gaawee parce que le temps bi ñuy toog daf leen di perturber jaxase leen mais aussi présence force de sécurité yi dañoo bëgg ministre de l'éducation nekk suñu porte-parole auprès de son collègue du ministre de l'intérieur pour que force de sécurité yooyu mun a jógee ko ci école yi parce que day tiital xale yi day jaaxal parents d'élèves yi également. collègue am boobee muy tudd ministre de l'intérieur ma nga ci àdduwaat moom ministre Aly Ngouille Ndiaye wax ci kon gestion boobee ak ni ñu ko bëggee def léegi administration provisoire jàpp na ni moo di saafara si nga xamante ni waxtu wi moo gën ngir njàng mi ñu doxaat ko fa moom ministre Aly Ngouille Ndiaye Cheikh Tidiane Dione la waxal. xam nga bu fekkoon dañ ne dañuy tëj rek mën na ne tëj nañ waaye kenn ku nekk dem seeti say doom nga xool fu jëm waaye déedéet dañ ne tëj nañ waaye état du Sénégal ubbeeku na pour waxtaan. ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci école bi ñi ko fi indi naka la ñu mën a fexe ba njàngale mi parce que loolu mooy finalité bi njàngale ba fa nekkoon mën a continuer donc loolu ci le ministre de l'éducation nationale nekk démb waxtaan ak parents d'élèves yi ñaari possibilité amoon na benn possibilité à un moment donné waxoon nañ ko ne Maarif mën na jël parce que Maarif fondation boo xam ne bii état Turquie moo ko def mënoon na am également beneen possibilité boo xam ne bii jàpp naa sax que ne ci lañ gën a jëm mooy fexe ba juboo ak administrateur actuel yi ak parents d'élèves yi pour que état du Sénégal nekk administrateur provisoire parce que bu boobaa xale yi dañu mën a continuer jàng provisoire la ñuy wax le temps que ñu trouver solution parce que école ubbi na ba pare. ca Yavuz Selim moomee nag kilifa yi fa gën a mag ñoom xamle nañu ni Yavuz Selim sa ba waxtu wi gisaguñu benn sortie de crise sérieuse loo xamante ni kon mën naa saafara coow la nekk ca école ba ñoom kilifa yooyee di naqarlu li ñu jàpp sax ni xalaatuñu ko nangu kon administration provisoire indi ko ca l'école ba te mu nekk propriété kon Yavuz Selim sa ci boppam ñu ni état du Sénégal it li waral mu confisqué seeni alal seeni bien loolee gis nañu ci ak jalgati violation droit de propriété ci communiqué bu ñu génne kon la ñu ko naqarloo ñu xam le nag ni coow li muy bari yi mënuñu cee waxtaan ba am ci saafara fekk ñoom waa Yavuz Selim sa ñi nga xamante ni ñoom ñoo di acteur principal yi boolewuñu leen ci li nga xamante ni moom moo di waxtaan woowu we ci wàllug njàng mi ak ubbiteg l'école bi fan yu néew yi ci des dem nañu yëri fële ca Médina daara yi nga xamante ni ñoom ñoo fa nekk naka la ñuy waajee ci dindi ñax yi ak set setal mu di reportage Fatimata Ba ak xamante ni moo di Pape Sangone Mbaye. dallu di ataaya ginnaaw ay fan yoo xamante ne def nañ ko ci ay école yu nekk fii ci Médina di dindi ñax yi liggéeykat yi lee bokk ci UCG commune bi moo leen fi indi ngir rek dëggal li ñu duppee ubbi tey jàng tey. désherbage moom fu mu mënta nekk rek il faut mu am benn effectif il faut mu am ay moyens yoo xam ne ay camions ay pelles ay râteaux donc. loolu si loolu la ñuy dooree fii. école yu bëri noppi nañu parce que lu ñu commencé nii balaa ouverture enseignants yi sax am nañu yaakaar ni war nañu mën a terminer. école yi di Mamour Diakhaté ak Matar Diop fii daanaka lépp yemb na ngir dalal élèves yi directeur école yi di wax ne ñu ngi ci wàccaay yu mujj yi. des na aussi en fait ñu def ci ñu pulvériser pour rey en fait. Comme on appelle ça encore, les moustiques, parce que vraiment c'est un peu difficile avec l'hivernage, les salles sont pleines de moustiques. Bon, à part ça, peut-être il y a quelques tables à réparer, mais cela nous empêcher ñu mën a en fait tàmbali jour ouverture bi c'est-à-dire le 9. am na préparatif yoo xam war nañ ko def maanaam muy nettoyage bi waaw nettoyage war nañ ko def ak pompage bi pour que ubbi tey jàng tey mën a nekk. li des kay moo di jàngalekat yi waajur yi ak ndongo yi ci seen bopp ñoom it ñu def seen kéem kattan ba bu ñu ubbee rek mën a door. personnel enseignant bi déjà def nañ leen ci dans le bain semaine bi passée téléphoné na leen pour leur dire en fait que vraiment dañuy réaliser en fait le concept ubbi tey jàng tey. maintenant xale yi seen parents d'élèves yi fi jot a ñëw nee naa leen en fait le 9 mais bu ñuy ñëw nañu indaale seen sac bi nga xam ne bu am. cahier stylo au moins wala ardoise ak craie pour ñu mën a tàmbali liggéey bi. jàngalekat yi ñoom ñeenti fan ci weeru octobre bi lañ leen di xaar ci école yi ndongo yi ñoom mel nañu kontaan yàkkamti itam duggaat ci classe yi.
jawriñ ji ñu dénk biir réew mi xëy doon jokkoo ak direction yi nga xamante ni moom la yilif Aly Ngouille Ndiaye kon gisee ak ñoom ñu waxtaanee fa lu jëm ci wàllu actualité bi rawatina ci wàllu ko politique diggante nguur gi ak opposition bi waxtaan wi nga xamante ni bëgg na ko ci mu ni am nañu ci yaakaar waaye it xel mi tey jëmale ci opposition bi rawatina moom mi fare ak APR nekkee kon ca boppu ministère de l'intérieur loolee kon àdduna ci ak li nga xamante ni moo di carte d'identité numérisée yi Cheikh Tidiane Dione ma nga woon ca ndaje ma. dialogue bu dëggu te wér lu ni mel sulliwaat nañ ko bi nga xamante ne kii di Aly Ngouille Ndiaye moom mu ngi doon def visite de contact ak yenn ci ay direction yi nekk ci biir ministère de l'intérieur Aly Ngouille Ndiaye moom fas yéene daal di dalal classe politique bi yëpp. yaakaar naa ne du ñu bañ parce que de toute façon ñun lancé nañ appel dégg nañ également réaction opposition yi mais bu ñu leen invité am naa yaakaar ne danañ ñëw. ministre de l'intérieur moom mu ngi tontu ay détracteurs am yiy naan ki war a nekk ci bopp ministère boobu dafa war a nekk kenn koo xamante ni dafa neutre. bëggoon waaye amagul. lu tax parce que kii décidé fi mu doon nii mooy président de la république jàpp na ne ministre de l'intérieur mën na ko dégg quelqu'un qui n'est peut-être pas politiquement neutre mais mën na organiser élection parce que Sénégal weesu nañu fu ñuy organiser élection di ko sàcc Sénégal amatul loolu amatul fenn. mais nee na ñoom bëgguñu koo xam ne loxoom responsable politique lay doon. ku nekk rek ça dépend rek niveau d'implication tout simplement dama ne Sénégal organiser nañ fa élection opposition gagné dal di jàll am na plusieurs alternances dans ce pays. ministre bu bees bu intérieur bi moom di rafetlu liggéey bi nga xam ne jot nañ koo def rawatina ci wàllum defar lii di carte biométrique yi mu gis ne ay jéego yu mag lañ ci def loolu moom moo sabab lii. 6,2 millions inscrits donc booy wax échec déjà jàpp naa ne chiffre boobu wanewul échec. presque 4 millions voté nañ kon jàpp naa ne boo xoolee chiffre yooyu objectif bi atteindre nañ objectif mooy la ñu fixé woon au départ ndax bi ñëwee ci cappaandaw gi. jot nañ ko moo nañ ko peut-être boo ne mënoon nañu gën a weesu fi ñu toll oui mais l'objectif est atteint. Aly Ngouille Ndiaye ni ki tey moom mu ngi doon def prise de contact bu njëkk ak direction yi nekk ci biir département am loolu nag li ko sabab bokk na ci saafonte ñi nga xam ne ñoom ñooy personnel bi ngir ab collaboration boo xamante ne du am benn jiixi jaaxa. ka nekk léegi ci bopp ministère bi ñëwee ministère bi ñu dénk wàllug justice moom ma nga woon cam ndaje ñu doon waxtaanee ak yelleefu doomu aadama foofee àdduna fa ci mbiri Khalifa Sall moom professeur Ismaïla Madior Fall di dalal xel yi ni daal ay yàq ak yelleefam kenn du ko kon salfaañe wax na it ci mbiri coowal li nga xamante ni moo di mise en liberté provisoire yi ñooñee ñu doon bàyyi te ñu jàpp ni xëy na leneen daf caarax képp ku ñu jàpp ni daal def nga ca naka sudul noonu di nga am lee ak yoon l'enquête bi nag ñi ngi koy wéyal pa farañing mu nekk bu njëkk ministre bu yor wàllu yoon ci réew mi di wax ci mbiru Khalifa Sall Ismaïla Madior Fall di dalal xel yi ne àq ak yelleef bu maire bu Dakar dinañ ko respecté. État Sénégal mënul bañ a respecter droits humains Khalifa Sall parce que Khalifa Sall citoyen la bu am ay droits su ko état bi waree topp su ko état bi waree war a def enquête ci liñ koy tuumal su ko état bi waree juger. loolu yëpp dañ koy def dans le cadre du respect de l'état de droit texte yi nga xamante ni état de droit ci lay fonctionner dañ koy respecter donc amul xel ñaar ci respecter droit de l'homme ou droit humain wu citoyen Khalifa Sall. ministre garde des Sceaux ne yoon rek la ñuy doxal fii ci dëkk bi rawatina ñi nga xam ne nag ñoo dugal seen loxo ci wàllu ordre de mise en liberté provisoire di ay bàyyi négandiku bi nga xam ne jamono ji moo yëngal wàllu justice. Sénégal dañu tàmm di évoquer loo xamante ni ñu ngi ci enquête te enquête xamagul xew enquête bi moom mooy révéler après ñu def instruction jox ko juge bi su juge bi demee nag ba juger ci la ñu mun wax ne ñooñu ñu jàpp liñ leen di tuumaal dëgg la waaye pour l'instant dañu war a respecter li ñuy wax présomption d'innocence. justice day fonctionner yenn saa yi mu am ay dysfonctionnement mais dysfonctionnement yi du ci système bi dafa nekk dysfonctionnement boo xam ne ay individu la ay nit lañu moo tax loolu ngay wax noonu dëgg la moo tax bi mu amee commencé nañu def enquête bi arrêté nit ñi nga xamante ni dañu yaakaar ne ñoom ñoo ci impliqué donc enquête mu ngi dem en cours dinañu leen juger te suñu leen juger juge yi dinañu xool li ñu wax noonu lan moo ci nekk dëgg kan moo ci impliqué suñu waree appliquer loi bi ñu appliquer loi bi. ministre bu bees bu am wàllu yoon du amani dalandi ndax nag dossier yu tàng yëpp ñu ngi ci kanamam.
ci wàllu ak yelleefu doomu aadama bari na lu ci Sénégal def ci wàllu jéego waaye it bari na loo xamante ni moom moo ca des. Seydi Gassama Amnesty International xamle lu ni mel jàpp ni war nañu gën a taxawaat ba askan wi seen i droit ñu koy respecté Modou ci micro suñu reporter. Au Sénégal soo seetee réew yi ñu wóor mun na wax ne situation Sénégal situation bu baax la waaye soo ko comparé ak réew ñu mag yi réew démocratie ñu mag yi mun naa wax ne ba léegi am na ay jafe-jafe yooyu nag du rek wàllum dox ñaxtu waaye soo seetee mbirum respecter loi ci biir réew mi am na ay problème ndax loi ci biir réew état moo ko war a njëkk respecté malheureusement li ñu gis fan yi muy kaaw Yawou Selim muy kaaw Kémi Séba et cetera cas yooyu yëpp état bi dafa respecté wul ay loi yoo xam ne ñoom ñoo nekk ci biir réew mi te su dee état dafa commencé di jalgati ay loi di bañ a respecté ay loi loolu anarchie lay andi fitna lay andi moo tax pour que droits humains mun a dox ci biir Sénégal il faut que état sàmm n'est-ce pas loi yi nga xam ne ñoo fi nekk te loi yooyu di aar ak yelleefu doomu aadama. Khalifa Sall war na mën a am bàyyi negandiku loolee gis-gisu Bassirou Sarr la Bassirou Sarr mooy président ànd jëriñ Sénégal taxaw nag mu jàpp ni ay jegeñaaleem ba tey ñi ngi dundee yaakaar Habib Faye Younous Diatta giseeg moom. Khalifa Ababacar Sall di député ci kaso bi toogoom ca pencum ndawum réew mi dara nekku fa jamono ji yoon moo sàlloo anam ba muy jëfandikoo lii di jurisprudence. farandoowu Khalifa yi loolee la ñuy wax kon boog dañ koo tëj ndax otage politique la. ñi nga xam ne tam dañ koy contre ànduñu ak moom dañu naan mbiru yoon la rek seen yoon newu ci jurisprudence mënoon na ci am nam cay amee mooy li dal Khalifa daloon na ki ñuy wax Barthélémy Diaz. Khalifa Ababacar Sall am na lii di garantie de représentation waaye li ni mel war a firndeel ne moom mi war na mën a am bàyyi ndegandiku. mënoon nañ sukkandiku ci li xew tamit France ak Europe mooy li dal Lamine Diack wala même li dal Platini ca FIFA ñooñu ñëpp dañ leen mettre en examen bàyyi leen ak seen liberté tere leen ñu génn moo xam France wala génn Europe waaye kenn tëju leen di xaar ba seen procès am nag bu procès ba amee nag la mu jàpp nag loolee ñu soog koo tëral. teewul loxoom taq na. du politicien ñoo ko tuumaal tëj ko yoon moo ko tuumaal tëj ko yoon nag ñëpp a ci yem yoon normalement dafa war a neutre nekkul pour Khalifa nekkul contre Khalifa. ay ñooñu Khalifa Ababacar Sall seen yaakaar tasut benn yoon gis moom maire bu Ndakaaru bi génn ca kaso gi mu ne jege ñaaleem ne sax maire bi war na am lii di immunité parlementaire naam teewul jamono ji ay dossier am mi ngi ci loxoy yoon. nga xool ci wàllu jurisprudence décision yi ñu fii kon jot a rendre ndax mënees nañ caa sukkandiku bàyyi ko moom Khalifa Sall addu nag bi yoon ci li nga xamante ni moom moo di wàllug assurance secteur bu yëngatu la rawatina fii ci Sénégal assurance auto nag di faral di am ay coow rawatina diggante assureur yi ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di client yi su jafe-jafe amee daal di leen di delloo seen i koppar nekk na coono dëgg ñu am ñu ca giseel Moustapha Ramal Ndaw ak bokk ci fédération des assureurs àdduna ci ak ñenn ñoo xamante ni ñi ngi ci kaw tali bi di faral yi am jafe-jafe reportage Moussa Ngom Awa Mbaye. ab chiffre d'affaires bu toll ci téeméer ak ñeent fukki milliards atum 2016 ak ab marché bu bokk ci yi gën a performant fii ci Afrique mel ni lii di assurance ngi dox Sénégal bu baax a baax donte sax ñu bëri ci askan wi dese nañ koo xam. culture bi des na comme réew yi nga xam ne ñoo nekk Afrique yu bëri. waaye ñu ci defi jéego ndax boo jëlee li ñuy wax PIB bi assureurs yi ñu ci contribuer à 1,5% loolu tuuti na te gis nañ ne pays boo xam ne moo la ëpp lu assureur di contribuer moo la gën développé. li si yëpp wàll doon lu kenn sañu lu bañ ci assurance muy bi ñeel oto yi mu doon pàcc bu xaw a doy waar ak ay clients yu rafetluwul loolu li leen di assureurs yi dawloo ngir ñu mën a jot seen xaalis. ba ci man barki démb rek parce que topp naa ci presque un an yoo xam ne mënoo jot xaalis. ci assurance mënuñu laa muñal seer na chaque jour taxe yaa ngi fay ay 21500 chaque mois. ca bu oto bi sogee pour nga jot sa xaalis yombul. boo demee ñu naa la dossier bi rek lan lay wax boo demee ñu ne dossier bi génnagul wala chèque bi génnagul. li ñu war a xam mooy assurance balaa moo commencé jàngat sa dossier foog mu am lu ñuy wax PV te PV ñi koy defar fii mooy police gendarmerie huissier léegi-léegi day jël ab diir boobu nag gars yi dañ koy gàll suñ ndodd ndekete dépendre ci ñun waaye ñun comme xam nañ ko. te ñooñu ajuwuñ ci ñun def nañ lu ñuy wax taxawu leen nga xam ne képp ko am accident matériel à Dakar da ngay woote ñu ñëw ak seen scooter defal la constat bi ci anam yu gaaw a gaaw te doo ci fay dara. ak aussi léeg-léeg victimes yi
duñu xam fan la ñuy déposé duñ ko déposé ci compagnie bu baax bi te bu ñuy wax duñu wax anam yu leer léegi-léegi tamit da ngay gis sax koo xam ne day déposé te du def fan lañ ko mën a jotee. at bi ñu génn ñaar fukk ak juróom-benn société assurance yu ne Sénégal fay nañu lu toll ak juróom-benn fukki milliards ay ndàmpaay si wàllu accident ak yàqu-yàqu yu mën a mooy tax ba assureur yi fas yéene dugal seen loxo si fagaru. taxawu malade cancer yi ñu daal di koy dugal ci couverture maladie universelle Ligue sénégalaise bi taxaw di xeex jàngoro ji moom nag mooy sàkko lu ni mel la ñu jàpp moo di garab yi nga xamante ni malade yi dinañu koy jëfandikoo war nañu ko kon mën a subventionné lu jëm ci wàllug dépistage bi ñu gën ci taxaw nit ñi di faral di yëri kon seen wérgu yaram loolee yenn saa nekk coono dëgg reportage Fatou Kiné Dem. ñu bari ci ñoom dañuy jaaxle. dootuñu xam fu ñu jëm di toltolaan bu ñu leen waxee seen jàngoro ñi amee cancer sonn lool la lu aju ci paj mi itam dara yombul la. chimiothérapie bi bien que wàññi nañ ko ba tey jafeñ na parce que fu daan jar 6 millions léegi 2 millions nga faju mais ba tey ku néew doole doo am loo fajoo ngay wër fu ne di wër ci sa mbokk yi nga jaay sa bijou yenn saa yi soo tasee góor gu am yërmande mu jaay kër gi mu am wala jaay otom bu mu am pour jàppale la. chimiothérapie ak njeexitalam ñu bari ci soxna yi mënuñoo dékku coppite yi. jigéen karaw la fonk ak we sa karaw daanu sa we yu ñuul sa yaram sa teint bi soppeeku xam nga yooyu yëpp ay traumatisme la ngay xalaat ndax dinaa dund wala du ma dund. fegu nag di lu am solo ngir wàññi limuk ñi amee jàngoroy cancer naka noonu it ñuy sàkku ci kilifa yi mu yombal paj mi jaarale ko ci couverture maladie universelle. ku yeewul naka ngay mun a saytoo sa bopp ñu yee la ci feebaru cancer yee la ci liy joxe cancer. des cancer ween foog nga def mammographie. di ñaan nag autorité yu dégluñu que CMU jël la couverture maladie universelle s'engage à prendre les malades qui sont atteints de cancer parce que loolu dina leen soulager seen poche. solo si tamit mooy fexe rek ba yaatal jumtukaay yi tabax yeneeni centre ndax fii ci Sénégal ba nëga ni benn institut képp moo fi am ci wàllu cancer. Fatou Kiné Dem téeméer ak ñeenti xale ca département bu Vélingara dugal nañu leen néegi góor ñaar fukki fan ak benn kon ñu lëlu loolee nag ñu def ko ngir delloo si aada ak cosaan waaye it profito ci desi vacances yi balaa ñuy dem kon ba ci biir année scolaire bi ñenn ñi def santé moo wundu kon lël bu ni mel Abdoulaye Diallo lañ fay fekki ji. askanu Vélingara ñoo amal seen édition bu njëkk bu seeni lël bu mag ñu naan ko Grand Juju téeméer ak ñeenti xale ñoo duggandoo ca àll ba ginnaaw bi ñu leen jongalee ba pare ak ndimbalu conseil départemental ak association cosaan kankurang bu Vélingara gone yi jot nañoo fanaan ñaar fukki guddi ak benn ca yooyee béréb. am nañ ne bërëb boobu lu ñuy jàngal xale yi mooy ay valeurs yoo xam ne nit ki dina ko soxla pour mun a dund ci biir société bi ay valeurs yu mel ni ngor fit jom et puis surtout loolu day gën a yokk vraiment yërmande ci diggante xale yi ñu gën a xamante dañuy jàppale aussi ñoo xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw ñoo xam ne famille yoo xam ne dañuy am ay jafe-jafe pour mun a defal loolu seen doom bañ bu ci gën a am solo mooy que ne ci wàllum éducation pour gën a jàppale état bi pour xale yi mën a suivre cours yi nombre volume horaire bu ñu leen sant ñu mun ko atteindre. da ngay gis ñu ubbi école am na ay njulli yu nekk ci tali bi di taxawaalu bi ñu defee suñu enquête dañ ñu ne ñoom amuñu lu ñu dundalee seen njulli loolu moo tax ci digg nawet bi duñu mën a jongal il faut ñu góob seen dugub ak seen ndox yi ak ceeb bi ñu soog a dugal xale yi loolu moo tax ñu bugg a participer régler problème quantum horaire protection sanitaire bi tamit aar xale yi ci wérgu yaram dugal nañu ci loolu parce que ay docteurs yu xarañ ñoo jongal xale yi. peccum jàmbadon ak bu kankurang bokkoon na ci programme bu Grand Juju. stade municipal bu Vélingara moo doon dalal xew-xew yi ñu jagleel wàllum génn bi gone yi war a génn. waa commune bi comme waa kaw gi ñëpp a ñëw teewe xew-xew bi nga xam ne daa am solo lool ci wàllu cosaan ak i aada ca biir gox ba.
nga kon Vélingara ak seen doom yu ñu dugal néegu góor yàlla na leen mag jik yam ak yéen kon fii ci xibaaru 19h30 20h incha allah rédaction bi dana dellu si Cheikh Tidiane Diaw lay doon bu boobaa ci kàllaama nasaraan ngeen jëf.